Okay. Mic check. Yeah. Reptile music. Yeah. Check. Laal antenne bi télé bi dessé l'air. Der bu ñul bi gënon na set bala MSR. Fumeur bi gëj na togu rër na muñu cërek mew. Waxal sa gel ni damay job comme bu ma SMS. Ñi mujjé toujours moy ñi def li jëk ñew seen xër. Bo mu sé dévergé waro ban jabaru deuxième main. Muso leen ma may dara li ma waral lek rek lay lek. Kon suma déwé rek xamal sama wër sëga jeex. Rak boy mag di xeb li nga ragalon def. Temps bi warmal na Bakari fi gënon na yes. Yow yaang si ñaar ñu bëgënte waruñ leen téressé. Lo xam ci musulman bu tak ñaari chrétien mbeugale lay dundal xaliss moy li dalal sa xel mus nga tayela dundu way muso sawara de man bamay febar ci rap fek na garab yeb jeex man dem la ci rap ñom ay doomu adama lañ jaajeufa teñi nangu malen man jaajeufa te ñeneen ñi xëccio nguur gi neleen ñu xaar bama de man buma jay bay buma yedd yaay ñaanal ma rek ye lende ma wi jami taxul ma jaay sama leer kero tolu bandi teams ku neegi bay sa war double feuille pour tout bon la nekul pour def devoir li nga nangu ci sama yaay ngay de may sa yaay xaliss amul xet way moy gilli si karim may sa war pour yow lutax gewal yep xam ma mu cheikh amar lutax sama gogne yenn defa ya beug xex ak man parce que rap fayna ma boy man bugatuma dem france de nga mam boy you follow rek ay follow sama instagram sen chef de gang ila ndeuk saf ni ay gerte chaf ranger say bagas te nga gaw te dem niku say batas sama son yeup ngi fepte encaisser ma bes de ya comme koñ ba ñepp am chaîne yeup mais ken du fay canal sa salaire ou papa matul sax sen lek ak nan mais mo ngi fay chaque mois yo lan mo la téré don pé sen classe gën na ci bop koñ bi fils mang ci job bi fils ken téré wu ma nek boy bu positif ak ko su 10 album bi lek mu paré mang ci dernier rek la j tête de mort ci sama very sen dér ak lay gis ñu lay xaar nga gënné xaliss yo ngay ré la miñ mëno ré la miñ ba raw ku dem police né ré na nit gis na ko déguisé wu gumba jëk dem yelwani dam koy nurol way duma ki nga ma fokk yow nga ne deep ya ko man kawel ba team asaman khalisu rabbi lay lek teddi king far palace deep mbake bay zarel serigne si akasa gis nga ma trace man ak sama clip asaman fi akatar de xawa melni big paquetas mangi dundu gis yow yangi dundu xif akamar budul fi nga fat fokk ju yow ak ki nga faral damay ñod di deep te mangi ci sa beat fabelas mang ci ben rim di ci def lu ma dis enchaînement gis na Dakar ñu bëgg siw ni Kim Kardashian daw bo xox te do am médaille yu ami mbacké cham ñoo ngi samp nul man may bif ba sam bisu enterrement fi Suarez la plus Messi Chris ak Neymar bës di ki tay disque buñ fi gëna pi raté tay bang bang damay gagner même sum lay may revanche dip bañ bañ bëgg ni monument de la renaissance Hey Hey Dip Doundou Guiss nigga Tel ka on the way Hello why more Hello why niggas Reptile music Ibaaku extase